abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare bu baax di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba wu matale ko te ñu ànd ko ak moom. ñu am nag tawféexi jataayoo ak Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khader yor kàddoom jublu gi nag mooy xam ngeen ne àllarba ji nga xamante ni mooy war a doon benn fan wala ñaari fan ci weeru tamxarit atum junne ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ati gàddaay gi war a dëppoog incha allah fukki fan ak benn ci weeru août 2021 Cheikh Mouhamadou Mountakha dafa joxe ndigalul njàngum xasida mu yaatu di bis bu ñu jagleel xasida yi Serigne Touba yi mu dale ci jumaa ji ak li ko wër ba ci mboolem pénc yi nga xam ne yëpp moo nekk ci dëkk bu tedd bii di Touba ni mu ko baaxoo defee rek lépp ngir dellu ci suñu borom ak ñaan ak fàttaliku li nga xamante ne mooy ndigalu Serigne Touba. loolu waral ñu teew fii ak Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khader mu am kaddu yoo xamante ne dana ko yëkkati jëm ci bokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk ci ndigal loolee nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des mourides. bismillahi rahmaan alhamdulillahi rabbil alamin bokk jullit yi bokki taalibe yi alaalamu islaami yi bépp ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha al xalifatul aam li tariqatil muridiyya xafidahu llahu taala wa raxahu wa ayadahu wa saada min nasrihi di nuyu bokk jullit yëpp ñu bokk lislaam bi di nuyu bokk taalibe murid yi nga xam ne ñoom la sañ a digal sañ leen a tere ni ko kilifa bu jëkkee daa waxee rawatina Cheikh Saliou Mbacké di woote rek ci woote kàddu yu gàtt ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jox na ko ndigal daayira Hizbut Tarqiyyah teg lépp loo xam ne jëm na ci wàllu organisation ci njàng mi nga xam ne sëriñ bi santaane na ko muy bis bi jëkk ci at mi incha allah bu àndee dogalu yàlla wax ne ab yéeg-yéeg la diggam ak boromam ab yéeg-yéeg la diggam ak Serigne Touba loolu nag kon ab taalibe moom lay wartee fa mooy bu ndigalu Serigne bi duggee rek mu bañ mu dëgmal ko rek ngir xam ne loolu mooy li koy jëriñ wa ma huwa chalabul ixtiyaari li xusnihi dannihi bila inkaari wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma qadrahu kon loolu mooy lii rek nga xam ne sant na fa ñëpp mboolem ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu xaside yi ngir ngeen xam ne ci bi Tabaski gi des ñetti fan altine ji nga xam ne ci la ko sëriñ bi jàpp ñu jàng ci alxuraan ci jumaa ji ak ci jàkk yëpp ni mu ko santaane woon ñu def ko ci mboolem foo xam ne ab jullit nga fa rawatina foo xam ne taalibu Sëriñ Tuubaa ga fa yëg-yëg boobu noonu la amaat ngir seet digliwaat bis bii wax ne ak yëg-yëg la ak teewlu suñ diggee Sëriñ Tuubaa kon nag loolu la sëriñ bi daa wax jëwri ñëw Cheikh Ibrahima Fati dalaa def bu noppee bu ko nee fas leen ci du ngeen bëgg ñu ne ko Mbàkke nañ bàyyi nga fasal ñu ndax ñun bu ñu fasee dana am lu ñu fàtt te yow sax fas day gën a mat kon ñun li ñu ci war rek mooy jëfi ndigal li te bàyyi ko moom mu fasal boppam te xam ne bu fasee rek ñëpp dañ tàbbi ci biir kon noonu moo ko santaanee rek fas yéene ñëpp ni mu ko diglee xam naa ñoom danañ ko gën a leeralaat ci penc yi nga xam ne fépp foo xam ne penc nga fa ñu yaatal ko fa. waaye rawatina ci pencum jumaa ji ak li ko wër loolu noonu la ko sëriñ bi santaane te wax na ma it ne gëm na ne bu ñu ko defee itam dana indi jàmm moo ko wax ci la am ñoom dana indi jàmm ci adduna si dana indi jàmm ci réew mi tawat ji it suñ boom danañu ko saafaral màggalu Tuubaa gi ñu dégmal itam yàlla mën nañu caa yóbbu ci jàmm ñu génn ci ak jàmm te lañ cee séentu
ak lañ cee ragal bañ lañ ci séntu ñu am ko ca te lañ cee ragal ñu bañ ko ci am loolu moo ko wax ci làmmiñam kon nag lu weesu rek fas yéene ci soññ ñëpp rek ñoo xam ne ndigalu sëriñ bi la te sëriñ moom ndigalam ci lañuy jëriñoo kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. xam ngeen ne kuréel xasida yi kenn mënu ko tudd te tuddoo sëriñ Hamsatum sëriñ Souhaïbou ndax yitti jëm ci am ak taxawaayam bi ñu di ko ñaanal ci barkeb sëriñ Touba mi nga xam ne moom la soobu di ko liggéeyal yàlla na ko ci gën a gàttanu gën ko ci defal ndam defal na ko ci ndam ba noppi sa waaye yàlla na yàgg koo taxaw yàgg ko ànd ak ñoom yàgg ko ànd ak mboolem kuréel xasida yëpp. yéen ñu ngi ko teg ci seen loxo itam ngeen xam ne sëriñ Touba moom saa su la santee dara rek ndam laa nga ci wet ga ndax bu la ko santee rek moom ndam la ñuy ànd ndax waxoon na ko ci làmmiñam ne xam ngeen nu may xamee li ma leen digal ba xam def ngeen ko déet ñu ne ko déet Mbàkke mu ne waxtu ma santee nit lëf dee am lu jug ànd ak moom bu jëfee ndigalam mu dëkk moom mu ne bu jëfewu ndigal nag day dellu si waat dama xamal ne dem naa waaye amu fu ma ne kon nañ xam ne luñ ci jëf rek pay ga ci loxo sëñ bi la ne te dana àgg ci jëf dana àgg pay ga dana àgg ci tuyaaba ji dana àgg ci jëmmi ko jëf kon nag ngir bañ a guddal ndax comme ab woote rek la ñu àgg ñaan ñu àgg ci ak jàmm te day ceeg tawféex te defe ko ni ko sëriñ bi bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh